léegi nag mu ne ko nag yusabbihuna abnaakum wa yastahyu nisaakum noonu la yonti yàlla Moussa màggee ci keppaaram ba am benn mbir bu xew yonti yàlla Moussa rey nit ci ay circonstances yoo xam ne du lu mu tey ndax ñaar ñuy xeex la mu di ko àtte kenn ki dëgër bopp mu dóor ko ndekente àpp ba jot na mu dee ci dóor ba te dëkk boobu ku fa rey nit dañ lay rey ndaw génn dëkk ba dafa newoon ci àll bi sax di wër noonu rek génnul am benn mbokk bu dajeek moom ne ko yow Firawna la mu ne ko innal mala ya'tamiruna bik no gaaña ngi lay wër de waaw agent secret yëpp ngi wër fu Moussa nekk parce que yëg nañ ne yaa rey xale bi booy boo nga génn dëkk bi dañ lay rey bul sax sonn mu xam ne loolu pexe amu ci la génn dem ba Madiyana xamul woon sax fu mu jëm mu jubal ndegante Madiyana ga mu jëm am na yonentu ba fa nekk bu tudd yonti yàlla Shuayb dañu doon wax ne yonti yàlla Nuux moo gën a gudd fan ci yonent yi parce que moom gàtt-gàtt rek woote na 950 ans juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at woote na ko te presque amul ñeent fukki nit 950 ans ñu ne moo gën a gudd ci yonent yi c'est-à-dire mën nga jàpp ne kon moom dund na junniy at laata muy nekk yonent te yonent yi en général 40 ans la ñuy am di doog a woote mais Serigne Mansour nee na Shuayb moo ko gën a gudd fan Shuayb mii Serigne Mansour nee na dund na ñetti junniy at 3000 ans 3000 ans ñetti junniy at nee na Shuayb mii dund na ko am ko guddoon na fan trop foofu la yonti yàlla Moussa mujj dal nag gaa jëmu fa woon moom da doon dem rek rawale bakkanam dajeeg ñaari doomam yu jigéen di root amuñu fu nu jëm mënuñoo ubbi teen bi parce que teen bi dañ koy tëj kubéer bu diis boo xam ne fukki góor ak ñaar ñoo koy ubbi mu ñëw yam fa ñu xool ko ne ko sunu càmmiñ doo ñu dimbali nga ubbi ko mu ñëw taxaw moom kenn képp de moo jël bunt bi ubbi rek mu tijjee ko doole yonent la yor même bi mu dooree xale bi mu dee loolu moo tax lu fukki góor ak ñaar doon ubbi moo ñëw ne ko cëq rek teg ne rootal leen ba ñu feesal mu jox leen ñu dem ñibbi bi ñuy ñibbi bi ñu ñëwee seen papa ne leen yéen tey teel ngeen a ñëw de parce que bu ñu xëyee dem fa la ñuy toog ba nit ñi wàcc ubbil leen rootal leen ñu door a ñëw tey ñu dem même pas 1 heure de temps ñu ñëw mu ne leen lu tax ngeen teel a ñëw tey ñu ne ko ñun daal dañu faa dajee góor gu baax mu rootal ñu yonent yàlla Moussa ne andil leen kooku Shuayb ne andil leen ko ñu jox ko àqam bi mu ñëwee mu ne ko sam papa nee na nga yegg si fa mu jox la sa àq mu ne ko bismillah ñu dem ci la door a jubal nag dem ndaw si wax ko di jiitu di dem yonent yàlla Moussa ne ko déedéet bul ma jiitu bàyyil ma jiitu jigéen la te buggul mu jiitu ko mu koy xool mu ne ko bàyyil ma dox ci kanam su ma waree jàdd nga for xeer nga sànnil ma ko côté droite wala côté gauche ma xam ne damay jàdd kii mandu na de kii moo ragal yàlla waaw nee na du bàyyi mukk ndaw si jiitu ko mu topp ci ginnaawam di ko xool moom na jiitu su bëggee jàdd na ndaw si sànni xeer bi nii mu xam ne fii lay jàdd mu dem su bëggee def nii mu def nii su waree jubal mu jubal dem nii la ñëwee nag ndaw si ne baay bi papa kii bu mu la rëcc ñi ngi lay ñaan nga jàpp ko surga xoolal ma lii ku toll ni yeneen mu ne ko yëpp papa kii jàpp ko surga mu ne ci kër gi ndax ñaar kii ku bëri doole la beneen bi ku wóor la waaw ku juba ngi nii papa ji ne ko noo def ba xam lool parce que loolu jar na lijjanti jigéen bu ñëw ne la góor a ngi nii gu bëri doole yemu ci ku wóor la mu ne ko ñaar a tax ma xam bunt bi ñu daan ubbi ci 12 personnes moom kenn képp moo ko yëkkati ubbi ko kii papa di nga ko soxla ci liggéey bi ñaareel bi ci des bi ñuy ñëw dañu waaxu di ñëw pour ñu won ko kër gi mu ne buñ ko jiitu mukk moom na juuti ci kanam parce que buggu ñoo xool ñu xam ne kii ku sàmm la yent yàlla Shuayb bi waxtaan ak moom pour mu di ko sàmmal moo tax rëy baaxul mu nekk fa di ko sàmmal ay xar ñu signé contrat 8 ans ba 10 ans Shuayb bu ne ko 10 ans moo ma gënal bu la neexee nga def ba 8 ans boo yóbboo 10 ans it moo ma gënal ñu sàmm loolu bi mu sàmmee loolu bay jeexal nag ci la matal sëkk ndeke àpp yonentam foofu la jotee yonti yàlla Shuayb bu jox ko benn yat ndeke yat boobu mooy secret nubuwa bi waaw mooy secret bi nga xam ne secret yonent la Shuayb bu moom la yoroon mission mi ngi jeex yonti yàlla Moussa ngi ñëw mu def ak moom passation de service te bàyyi wu ci xel looloo yetu yonti yàlla Moussa bi nga daan dégg yat boobu moom la daan sàmmee gàtt yi mu yoroon
yet boobu moom lay ajjee lekkukaayu xar yi yet boobu mooy nekk niitukaayam mooy nekk armam bu ko sànnee sax day nekk jaan yet bi léppam la doonoon moo doon léppam ci dundam yontu yàlla Moussa moom keroog bi mu ñëwaat kër Firawna nag pouvoir bii la àndaale Firawna jaaxle lool nag foofu nag la xeex bi commencé mais ndaw si comme naka jekk daf ko bëggoon lii moo yàq diggante ba ndaw si bi yontu yàlla Moussa ñëwee non ndaw si rejeté wu ko daf ci kontaan mais Firawna am na problème déggul lu dul rek ñu naan ko Moussa ñëw ne mi ngi campé fële mi ngi am ay mbooloo yu koy wër nee na yonent la mu ne yonent waaw ak benn frère am bu tudd Aaron ñu ne mu ne nañ ko woolu mu woolu ko mu ñëw yonent yàlla Moussa dawul de da koo woolu mu ñëw pale ba mu laaj ko mu wax ko li mu ko wax ne ko waaw man yàlla moo ma yónni Firawna ne man dama bëgg a jaaxle ne yéen kii du Moussa bi ma yaroon fii ñu ne ko moom la di mu ne nee na yàlla moo ko yónni gars yi nag ah Moussa dañ foog ne bopp bi feesul mu ne kii dafa dof commencé di ko laaj nag ay preuve ci la yonent yàlla Moussa roccee loxo bi ci poos bi génn ko loxo bi di briller ah gars yi ub seen gémmiñ yatam bi mu jël yat bi presque 12 mètres la mu jël yat bi sànni ko mu nekk jaan ñëpp daw kenn taxawatul foofu ku nekk xool fenêtre boo jaar ñi bunt yi ata Firawna dafa daw gars yi tëj bunt bi mu ne mais booy bi njabarkat la ah d'accord kon kii dafa demoon jàngi njabar pour jël sama pouvoir garaawul loolu solution la daal di woote réunion ne léegi nu ñuy def gaa ñu ne ko njabar kay jaru fee jaaj addina bi kay njabar ñoo ko fi dàq xoolal àll bi yëpp ay njabarkat a fi ne te ñooñu dañuy jël buum rek sànni ko buum gi nekk jaan bant la ñuy fàq ci garab gi sànni ko mu nekk jaan ñu ne ko loolu dalalal sa xel moo tax conseil bu baaxul conseil yi nax ko naxuñu ko loolu la ñu gëmoon sax nag jàpp nañ ne mën na ko def face kee yàlla la àndal ah noonu la demee ndeysaan ñu woo njabarkat yëpp mu woowaat yonti yàlla Moussa gaa yi ñëw jël ay buum da ngay gis ku jël buum nii laxas sànni muy jaan kuur bi fees dell ak ay jaan yonti yàlla Moussa bàyyi ba nu sànni ba pare mu sànni yet bi li mu njëkk a def mooy déjà tuuraas jaan yi fa nekkoon ba pare lekk leen ba mu pare nag ne faas ponkal mi Firawna waa ko jëm ci moom saa waay daw waqat la ca yeneen xisa yi wax sax duñ ca yegg ndax nee nañu yàq na tubay ji war day taali xumbal foofu yëpp mais ndeysaan teggi nay tax yu bari kenn du ci yegg waaw boobu nag la diggante bi jeex na mu ne léegi xeex rek moo ci des ci la commencé xeex nag yàlla toroxal ko diigal ko ci géej gi yàlla ne waa bani Israël lii yàggul da ngeen ko bëgg a fàtte fii la Firawna jaar ak yéen man yàlla ma musal leen ci loolu mooy wa fii daalikum nekk na ci loolu mu leen doon def balaa un ab nattu balaa la de min rabbikum bu tukkee seen boroom azimun bu mag a mag a mag a mag su la neexee nga ne balaa un xéewal la musal gi leen ci yàlla musal ñaar yëpp foo ko delloo baax na su la neexee nga ne wa fii daalikum nekk na ci li Firawna doon def balaa un mbugal ab nattu min rabbikum bu tukkee ci boroom wala nga ne wa fii daalikum nekk na ci musal gi leen yàlla musal ci pouvoiru yonti yàlla Moussa balaa un xéewal min rabbikum bu tukkee ci borom bi azimum bu mag a mag a mag a mag a mag moo tax balaa mën na jaaree ci doomu aadama fekk yàlla moo ko wàcce moo tax débat yi ñu doon def ci coronavirus di wax ne ay doomu aadama ko créé benn virus bu rëcc la waaw mën na nekk même bu dee loolu la balaa la rek balaa yàlla dana ko jaarale ci lu nekk dana ko jaarale ci ku ne jëfi Firawna ji yàlla nee na balaa la bu jógee ci yàlla mais ci saay-saay boobu la jaaree waaye terewul suñu borom waxaat ne wa fàttalikul id faraq naa ba ñu tàqalee bikum ci yéen albahra géej gi fa anjaynaakum ñu musal leen wa aghraqnaa ñu labal ala Firawna waa kër Firawna wa antum te fekk yéen tanzuruuna yéen a ngi xool yénti yàlla Moussa daw ak mbooloo wam ne léegi nag jot na sëkk ñu génn dëkk bi muy génn dëkk bi di dem gaa yi informé Firawna ne ko yaa ngi doon préparé mais Moussa génn na dem na dafay bañ a dee te bu génnee ba làqu benn dëkk dana fa wut mbooloo def la face Firawna ne du yegg takk leen gawar yi ngeen topp ko gaa yi bëgg ko topp ba jàgg mu ne ah bàyyi leen sax ma ñëw gis nga nit bu reppee rek xeeb na arme bi sax mu ne moom sax day dem ci combat bi pour mu toroxal Moussa jiite gaa yi di daw ba séen leen ñu ne ñu ngi nalee yonti yàlla Moussa daw ba yegg ci frontière bi sës ci géej gi rek mi ngi mel ni tey nga jógee woon Fuuta di daw ñëw di daw romb Thiès ba ñëw Dakar di daw ba def face géej gi nooy def day taxaw
parce que mënoo jàll Amérique gaa yëpp taxaw ne yonti yàlla Moussa léegi lii mooy lan nu ñuy def mu ne man daal yàllaa ne moo naa daw jëm nii jëm si naa nii ñu ne ko léegi lii mooy sacrifice nga ñun mënuñoo jéggi géej gi bu ñu xuusee lab te bu ñu wàññeekoo mu rey ñu nu ñuy def mu ne fii la ma yàlla yamloo suñu borom wax yu ko ne ko dóoral sa yat bi ci géej gi mu yëkkati yat bi dóor ko yat bi tas def ay tali def ay yoon taf ñu sóobu ci yoon yi daw waaw am na téere yi wax ni alaaji bu saaxu daan na ko nettali lu bëri nee na bi yonti yàlla Moussa njëkkee dóor yat bi ndox rek la gis mu dóoraat mu nekk ndox ñu wax yu ko ne ko salli ala muhammad maanaam jullil ci yonent bi mu julli ci yonent bi dóor mu nekk ay yoon loolu lim lay tegtal mooy yonent bi mooy buntu yàlla loolu la mag ñëpp xam yonent rek ngay viser yàlla bég qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah mu def ay yoon nag ñu sóobu Firawna daw ba yëgsi rek gis yoon yi mu ne nañ sóobu topp leen naka lay dugg ñee di génn pare yàlla ne yonti yàlla Moussa jëlaatal sa yat mu ne ko nu ma koy jëlee mu ne ko tibbal suuf si mu téye suuf si rek téye yat bi mu rocci gaa yëpp suux gaa yi commencé fas yi di tëmb nit ñi di tëmb di diig fekk ñi ngi ci digg géej gi ñoom ñëpp dee ba jeex xatta Firawna keroog boobu la lab boobu la suñu borom di wax ne wa aghraqna ñu labal ci Firawna mu diig mu dee yàlla musal koor bi ba jën yi lekkuñu ko dina ko wax ci kanam nee na rey naa Firawna ba pare muccal jëmmam boroom xam-xam yëpp nee nañ ba léegi boo demee Égypte gii ñu won la kooru Firawna mu tëdd même pas sax internet léegi gaa yi ngi koy dugal ñu fekk mu tëdd ñu ngi koy defal ay produits lu kenn xamul pour di fi gën a sàmm yaramam di ko fi bàyyi mën na fi yàgg lool nag parce que suñu borom nee na mu muccal yaramam ginnaaw bi ma ko labalee ba rey ko dee na mais koor bi ñu génnee ko parce que ñoom dañoo gëm affaire souvenir ñu teg ko foofu mu nekk benn symbole pharaon ñu di ko fàttali parce que moo fi yoroon pouvoir bi ma ne loolu da koy toroxal rek mooy kii moo fi woote woon yàlla tey mi ngi tëdd mënul dara loolu koy torox la waaw kii moo woote woon maa yàlla tey mi ngi tëdd ñu koy diw mënul yëngatu nit ñi di doxi seeni soxla moom mënul doxi soxlaam ma ne ko loolu toroxal la loolu mooy wa aghraqna ala firawna ñu labal waa kër firawna yi wa antum te fekk yéen tanzuruna yéen a ngi gis ne alag nañu leen ak seen bët kon mbokk yi foofu la ñuy taxawee ba nu dellu si waat ak jàmm jaajëfalaat équipe bu Al Amine TV yépp di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.